ndax benn su dossier bi sax doon dossier bu évident amul lenn lu ma tënk ci loi Sénégal pour ma joxe sama deret loi dafa nekk nit parce que loolu du preuve bu mat moo tax loi imposé wu ko nit dafa ne nit ki su neexee su ko neexee mu joxe deretam su ko neexee du joxe dossier boo xam ne damaa ëmb 2 ans plus tard wasin amul damaa li fen suñ ko génne woon dëkk bi fen dootul des ci dëkk bi nga naan nit ki jox ma sa deret ma ne doyen des juges sa juróom fukki xel bu mu xalaat ma jox la sa deret ma jox la sama deret comploteurs yi su dee nee nañ dañoo def prélèvement fan la président prélèvement bi dem Abdou Mbengue moo ko yor ak Bassirou Gueye ñoom ñu doon complot yor seen prélèvement mën ko substituer lu leen neex mun def lu leen neex ñu ne ma jox ma ba ñu defee dañu yóbbu benn clinique kooku ne leen mënuma def analyse yi parce que jamono ji amuñu produit yi loolu yëpp mi ngi ci dossier bi ñu wëlbatikuwaat dem wëri beneen docteur bu jigéen kooku ne leen dinaa ko mën a def de waaye il faut ma yónnee ko fu ñu koy defee te ensuite suñu amul luñ koy comparer mënuñu dem fenn man ñàkk naa fulla ba jël sama deret naan maa ngi koy jox Serigne Bassirou Gueye ak Abdou Mbengue ak doyen des juges ak xawma kan may leen loolu du am dossier bi foofu la jeexee jox ma sa deret du ma la jox sa deret sama deret dossier ba jeex na kon